Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mare Moussoni Konda Rasoukouni wa foire qui nous rendit foire internationale de Dakar. Il a été surnommé ambassadeur de la foire. Rassoudanga les vidéos nous dit foire da diplôme qui n'a pas trophée qui n'a pas nommé ambassadeur. Qui ni rôle c'est sur Habat dans nos congalenki. Au poube nous gagner agent nous galenki osso on y a l'itaï kube qui raya ke begin karanga ndey atoroni ndey fal. Khayarenga Allah dokude mama mashallah ona Allah tigona mama okitumpiloyo otanumpiloyi mais la dake kitaga amakitira matanurai kasu yarenga morobe mais sino sikiaga do batenga ori fuanga tasu inagiri matuba inari do batenga kaso kyo kanyana foire adima ko tasu inari do batenga inaigone inayone wa ho dabani sisoronda dema Nenki ati sisorongi demana ikiwa video ndabani sisoronda ira wamna sisoronde dema timorotana ati hunti maraga kini sisoronga mais présence que vidéo qui nous rendit ina dabari vraiment qu'elle emmené Allah ndaranwe nous rendit vraiment asileni machallah adi famille kesu Allah da ama Allah da demun kina suna kundwai mais vraiment qu'elle emmené gahibetu machallah Allah da tuarun kina donc on a Allah tigona mama kenkama lemne ke toronindei awa hune kona kada olon kanendi parce que anta soninke mu kwanta français mu konkanta olo homuku donc ndey présente-toi chez soninke. Assalamu alaikum makhaim ça va maa ngi lay nuyu maa ngi lay jox sa wàccuwaay man Ndeye laa tudd sant Fall les produits macha allah produits yu baax la produit si Cheikh Abadou Sauda produit baax la na man dama ko utiliser qualité pompe lem yëpp baax waaw yëpp baax bii c'est massage coono c'est massage coono bi yëpp lay dindi gisoo ay ginnaaw yëpp lay dindi waaw boo sonnee ni boo wàccee mën nga see massage sa yaram boo xëyee nga sangu après nga ànd ak cawate. doo utiliser si soo Habatou Sauda garab. ankay dama ko utiliser ndax moom ay garabam dafa baax dafa am ay qualité macha allah. utiliser pompe ak karité ak lem. waaw ñu naan lem. waaw lem bi tamit. ne rigolez pas sama wolof ah. lem bi tamit baax na macha allah moom tamit boo ko liyee day fu soj beeg yëpp da koy dindi. Machallah Kenya ni mare musoni ke ukada ko mo bende waire vraiment e ha junga demandenga harange gangara ki video ngari angalmana ndedema alors message ngala kato si so Habatou Sauda vraiment itampintonyani akentina si so Habatou Sauda demanati video nye okurana demati do na demati hogabe inshallah Kenya ni mare musoni ko da rasu kunyo na oda rasu ranta na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh